يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحبا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي يردني إلى محاد ويصون بدني. نويت هجرة من المناهي إلى أوامر بلا تناخ. نويت هجرة من الفجار بإذن ربي إلى الأبرار. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته خير الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. jërëjëf Sëriñ Tuuba, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tey ñu fas yéene dellu ci seen émission bi ñu leen di faral di defal ayu bis bu ne, muy Asnal Khadim. muy émission boo xam ni wax dëgg yàlla dañ ko jox Cheikhul Khadim ba mu jeex tàkk. muy émission boo xam ni suñ tuddee Cheikhul Khadim nag xam ni l'islam rek moo wootee, ndax moom dundam gépp l'islam rek la doon jàngale. ñu ngi ziyaare waa Xewal TV yépp, président ba ci suuf ñépp ñu ngi leen di ziyaare suñu techniciens yi ak suñu réalisateur. ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax, di leen ñaanal yàlla defal leen xiwal, defal leen wér, te yokk seeni man-man ak seeni daraja. tey nag mbokk yi ñu ñëw rek di waxtaan ak yéen ci benn téere Cheikhul Khadim bu ñu naan Ilhamul Wadud. waaw, mooy inspiration soppe bi. bu ñu nee soppe bi nag mooy suñu borom. ilham mooy li nga xam ni yàlla may na ko nitu yàlla yu sell yi, ñi nga xam ne dañuy toog rek mel ni lu for bët rek suñu borom won leen ay mbir yu kawe, dikkal leen ci ay anam yu yaatoo yaatu. tey nag ñu bëgg waxtaan ak yéen ci téere boobu Cheikhul Khadim tuddee Ilhamul Wadud. mu ni wa in turid an tajmaa al fadaila fa laazimi taqwa wa dadd razaila. sëriñ bi nee na boo bëggee dajale lépp luy ngëneel, waaw, yow daal jaam bi, yow aspirant bi, yow aji nameel ji, yow mi bëgg lu baax, waaw, boo bëggee dajale lépp luy lu baax ak lépp luy ngëneel, nee na faaw nga taqoog ragal yàlla. waaw, faaw nga taqoog ragal yàlla, te nag tamit faaw nga teet lépp loo xam ni ay caaxaan la, wala lépp loo xam ne tamit day jur ay bakkaar, wala da lay doyadil, wala tamit day tax suñu borom mere la. waaw, moo tax mu ni daal loolu daal la sëriñ bi jàngale foofu. képp koo xam ni bëgg nga am lépp loo xam ni ay ngëneel la, képp ku bëgg a dajale lépp loo xam ni ay ngëneel la, nee na na nga taqoog ragal yàlla. ragal yàlla nag mooy lan mbokk yi? ragal yàlla mooy ngay góorgóorlu ci lépp li yàlla santaane, te lépp lu mu tere nag nga bàyyi ko. waaw, ngay góorgóorlu sa kémtu lay kattan, waaw, ci ndigali suñu borom yi. waaw, te lépp lu yàlla nag tere nga daal di koy bàyyi. loolu mooy ragal yàlla. waaw, sëñ bi daal loolu la wax, ku bëgg daal dajale lépp luy ngëneel na nga taqoog ragal yàlla, te nga teet lépp loo xam ni ak caay-caay la, ay caaxaan la, wala lépp luy sabab wala muy jur ay bàkkaar. mu ni wa kun saburan an maxaasi wa ala taaxatihi jalla fa tuxtal amala. sëriñ bi nee na na nga nekk aji muñ, di muñ, nekk muñaakoon, ndax kenn mënta am lu baax, rawatina àddina bi sax pour nga am fi lu baax faaw nga sonn, faaw nga nekk mën a muñ, rawatina nag nga bëgg dara nag ci yàlla. waaw, yàlla moom li mu yor faaw nga nekk koo xam ni ku endurant nga, ku mën a muñ nga. yàlla sax nee na inna allaha ma'a sabirin, maa ngi ànd ak way muñ yi. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na as-sabru nisfu iman, nee na muñ mooy genn wàllu ngëm yàlla.
waaw ngëm yàlla daal bu ñu ko xaajee ñaari xaaj benn xaaj bi nee na mooy muñ waaw mu ni kon faw nga takkook muñ Sëñ Tuubaa sax yi nga wax ci benn téeréem naan sabrun jamilan la takun kasula ilaka suula la yasulu jila na nga nekk del muñ gu rafet waaw del muñ gu rafet te bañ a yuqat maanaam bañ a découragé ci muñ gi muñ tey suba nga bàyyi wala muñ ñaari fan wala nga bàyyi nga bàyyi wala ñetti fan nga bàyyi booy muñ da ngay muñ ba faw rek ngir jëmmi yàlla nee na boo muñee muñ gu rafet nee na te bañ cee yuqat bañ a découragé ci muñ gi nee na yàlla dana la yëkkati ci sa génération waaw maanaam yàlla dina la yëkkati ci sa maas waaw yàlla dina la jox loo xam ni ku melul woon ni yow du ko am waaw gis na sax Sëriñ Tuubaa li mu daj mais xoolal li mu am ndeysaan loolu rek mën na la won lu bari waaw li mu daj waaye li mu am kenn amu ko waaw moo tax muñ am solo te gomu naan nabaxtukum maran ala kadibada li xabla an raari daamu abada te gomu naan damaa daj ay mettit yoo xam ni mënuma koo wax ci làmmiñ waaw lu jiitu may am ngërëmal yàlla kon nit ki bu bëggee lu baax moo xam àddina la liggéey bi sax gis nga bala nga am lu baax faaw nga sonn xoolal heure bi ngay xëy waaw bàyyi nelaw yi jóg ngir sabab lu ji lu baax waaw muñ la waaw dem ci yàlla tamit faaw nga muñ walazina jaahadu fiina la nahdiyanahum subuluna wa inna laaha la maa almuxsinin yàlla moo ni gaa yi nga xam ne dañoo bàyyi lépp jublu ma man yàlla amuñu beneen yitte lu dul man xencu ma fi ma ne nee na yàlla nee na maa leen di orientel sama bopp dinaa leen won sama yoon man yàlla waaw inna laaha la maa almuxsinin yàlla nee na maa ngi ànd ak woy rafetal yi kon muñ moom moo xam àddina la moo xam alaaxira la gën jëm yàlla na yeex faaw nga takku muñ mu ni waaye nag booy muñ nee na muñ gi gën a rëy nag nee na nga muñ lépp loo xam ni ak mooy yàlla la xam nga mbokk yi mooy yàlla dafa laaj bànneex la dafa neex ci bànneex la daal bakkan la dafa neex nee na nga muñ ko waaw nga muñ bànneex xam nga loolu jaayante la jihaatu nafs la xeex ak sa bakkan la waaw soxna su rafet ñëw jox la boppam waaw nga ne ko man dama ragal yàlla ndax lii yàlla bëgg ko wala ñu tegal la biteelu sàngara nga won ko ginnaaw wala nga fekk alal joo xam ni moomu ko kenn nekku fa mënoon nga koo jël def sa poos nga xool ci yàlla wallaahi loolu mooy muñ gi nga xam ne tamit muñ gu rëy a rëy la waaw ndax muñ dafa am ay dimension daal waaw dafa am ay dimension waaw ay dimension daal yoo xam ne mooy sabr mooy muñ waaw mu ni kon na nga muñ tamit mooy yàlla waaw wa ala taaxatihi ngay muñ tamit topp yàlla dafa jafe wallaahi fajar ki wala heure boobu ni muy sedde nelaw ni mu neexee nga jóg dem daal di jàpp waa bu laajee sangu nga sangu daal di jàpp daal di ñëw di fuglu sa boroom di jaamu sa boroom loolu boo mënta muñ doo ko man di jàng alquran di def zikrullah di julli ci yonent bi di def istighfar loolu lépp muñ la ku amul ak muñ wala amoo ak dogu ci sa boroom doo ko man waaw moo tax mu ni wa ala taaxatihi nga muñ tamit ci méttitu topp yàlla dafa métti mais méttit boobu nag nga koy muñ waaw nee na jàlla yàlla mu màgg moomu fa tuxtalama la kon nee na di nga am lépp sa mébét yépp di nga ko am boo defee loolu mébét yépp maanaam sa projet yi ak li nga xemmeem nee na loolu lépp yàlla dina la ci dimbali waaw wallaahi kon mbokk yi ñu gën a góorgóorlu ci loolu Sëriñ Tuubaa jàngale ci téeréem bu mag bi mu ni xayru xisaalil muminina sabru dégg nga li mu waxaat fii mi ngi indiwaat muñ en même temps waaw mu ni nee na jikko bi nga xam ne daal moo gën a màgg ci ab jullit jikko bi gën a tedd ci ab jullit waaw nee na bokk na ci muñ waaw jikko bi gën a tedd ci ab jullit
mooy muñ. wallaahi wa sidqu ak dëggu. waaw xam nga dëggu dafa baax. waaw nit day dëggu. waaw boo dëgguwut doo mën a am yàlla. aleykum bi sidqi loolu la yonent bi wax maa ngi leen di dénk dëggu. fa inna al sidqi yahdi ila al birri wal birri yahdi ila al janna. maa ngi leen di dénk dëggu ndax dëggu da lay yóbbu ci ak mbaax. waaw nee na ak mbaax nag da lay jëmee àjjana. yàlla nañ ko yàlla defal. waaw loolu la yonent bi wax moo tax faaw nga dëggu tamit boo bëggee am lu baax. waaw fi dëgg féete rek nga am dafa fu dëgg féetewul nga won ko ginnaaw ngir jëmi yàlla bañ di parparloo ndax loolu day indi hypocrisie mooy naafiq te jullit warta naafiq jullit dafa war a dëggu. kon dëggu ñu dégg ci ni bokk na ci makaarimal axlaax mooy jikko yu tedd yi dëggu da cee bokk mook sabr mooy jikko yu tedd loolu mooy jikko bu rafet. waaw jikko bu rafet du yore xaalis bari di ko joxe rek de di ko sànni fu la neex de loolu du jikko bu rafet. jikko bu rafet mooy nga am qualité yi lu mel ni muñ lu mel ni dëggu loolu mooy makaarimal axlaax mooy jikko yu tedd yi moom la yonent bi waxoon ni innama buqistu lil utammima makaarimal axlaax yàlla daf ma yebal yónni ci nit ñi ngir ma mottali jikko yu rafet yi. waaw kon muñ dëggu ci la bokk wa taslimu ak jébbal sa bopp yàlla. jébbal sa bopp yàlla ni man duma jaamu kenn ko dul yàlla mi ma bind teg ba muy bind kenn fekkewu ko te kenn dimbaliwu ko ca mbind moomu mu doon defal bi may créer kooku laay delloo sama lépp sama énergie bi sama kattan sama man-man bi ma jox du ma ko jox àddina du ma ko jox bakkan du ma ko jox bànneex du ma ko jox seytaane dama koy delloo sama borom bi nga xam ne moom lépp kooku laa koy delloo. waaw mooy nga jébbal sa bopp yàlla waaw mooy wax taslimu te loolu moom solo ndax wa laysa li kawnihi mujallala walakin lam yumkin an la yuxbala lépp yàlla la moo la fabriqué créé la def la instrument forcé à agir nag instrument boo xam ne faaw da ngay def mbokk yi ngeen xam ne suñu jotaay bii tey yàlla xamoon na ko démb du lu bees ci yàlla xamoon na ne bis bii tey dana am tey 25 février dinañ def jotaay bii tey ci Xewal TV di waxtaan ci émission Asnal Khadim lépp yàlla xam na ko nga xam loolu xam ni dara bettul yàlla umpul yàlla nga delloo sa borom loolu lépp waaw te nag loolu lépp tamit nga xam ni yàlla rek la moo koy neex mu nangu ko waaye bu ko neexee sax li ngay góorgóorlu du ko nangu ndax lépp rek moom ci coobareem lay daw ak ci sañ-sañam ak ci mbaaxam ak ci tedd nga am waaw lépp yàlla la waaw mu ni wa taslimu wa shukru waaw mu teg ci sant yàlla waaw jaam bi day sant yàlla waaw day sant yàlla la in shakartum la azidannakum yàlla nee na ku sant ma dolli la waaye ku weddi ma xaare la sama mbugal mu tar waaw la in kafartum inna azaba la shadid yàlla nañ ci yàlla musal te ñuy sant yàlla bu baax ndax sant yàlla day tax ñu dolli la waaw te loolu rek moo am solo moom la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam nee na awalu ma yadduhu ila aljanna walladina yaxmaduuna allahi fi sharai wa darai nee na ñi suñu boroom ñi muy njëkk a woo pour ñu tabbi àjjana mooy ñiy sant yàlla ci xéwal ak ci jafe-jafe nee na ñooñu ñooy njëkk a tabbi àjjana ñiy sant yàlla ci jamonoy xéwal ak jamonoy jafe-jafe ñu xam ni loolu lépp dogalu yàlla la ñu sant ko. Sëriñ Tuubaa dafa mos a woo kuñ naan sëñ Mañaaw Silla kenn la ci taalibeem yu mag ya sëñ Mañaaw Silla jàmbaar la woon waaw ku yéeme la ni ko Mañaaw mu ni ko Mbàkke mu ni ko yàlla lu mu tere bàyyi naa ko mu ni ko Mbàkke de loolu ñu ngi ciy dàqeek yow mu ni ko suñu borom de lépp lu mu digle def naa lépp mu ni ko Mbàkke de loolu ñu ngi ciy dàqeek yow mu ni ko waaye nag suñu boroom lu mu dogal ci man neex na ma sëñ Mañaaw ni tekk ab diir ni ko Mbàkke loolu de dañ koy bàyyi ak yow rek wallaahi ndeysaan waaw xanaa de dinañ ko muñ de waaye duñu neex waaw yàlla dogal ci yow lu mitti mu nekk bànneex ci yow loolu de moom mënuñu ko Mbàkke
waaw ñun de dinañu mitti dinañu neex dinañ ko muñ nag waaye duñu neex te moo tax Sëñ Tuubaa ni yaa rabbi in ahtaytani fa shukru wa in manaxta fa riddan wa sabru. yow sama borom boo ma joxee ma sant la waaye boo ma xañee wala nga teg ma musiba ma gërëm ko soog a muñ. wallaahi kon kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba loolu la doon jàngale les valeurs yi nga xam ni moom la prophète bi indi woon loolu lay indiwaat di ko dundalaat ci biir xeet wi ci biir xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw xayru waaw kon kooku loolu nit ku baax noonu la war a mel day dëppoog am njàngaleem day dëppoog njàngaleem yonent bi ndax al cheikhu laa yuxaalifahu mushafaha ab sëriñ du wuuteeg yonent bi sëriñ boo gis mu wuuteeg yonent bi rek kooku matul sëriñ wallaahi sëriñ boo gis rek mu wuuteeg njàngaleem yonent bi rek wuuteeg alquran rek kooku matul li mu doon waaw sëriñ dëgg day dëppoog njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat mooy kii yàlla wàcce diine ji ci moom mooy référence bi mooy royukaay bu sell bi waaw kon kooku lépp looy def rek na nga ko roye ci moom laqad kaana fi rasulillahi xuswatul xasana liman kaana yarju laahi wa yawmal axiri wa zakara lahu kashira wutal naa leen référence bu sell mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Sëñ Tuubaa gis nga ko dundam gépp dafa roy yonent bi rek waaw yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam rek bëggul dara lu dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu daan sax gis nit koo xam ne day jaay ay rasul nii day jënd lépp ndax bëgg kum bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax rek turu rasul bi nekk ci rasul yooyu ñuy jaay waaw kon ñu xam nag dayoo yonent bi te respecté yonent bi respecté tamit lépp lu ëmb yonent bi waaw sa famille ahlul bayti ñu respecté ko ndax ñooñu kat ay leer lañu moo tax yàlla jaarale fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam famille yu yonent bi mënuñoo yem ak kenn waaw ni yonent bi gën a ñëpp la yonent bi gën a ñëpp famille waaw kon am na yoo xam ni ak réer la wala seytaane man la yal nañ ci yàlla musal waaye yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam yemut ak dara waaw kenn du moom moo tax Sëñ Tuubaa bëgg yonent bi moo tax mu dem ba ni araaytani sira rasulallahi wal xaala la ilaha illallah nee na yàlla woon na ma mbóot mi mu fabriqué yonent bi wallaahi mbóot mi nga xam ni moom la tabaxee Seydina Muhammad nee na woon na ma ko te xam nga mbokk yi ñu xam ni yonent bi takk ndeeram moo ñëw ci àddina waaw mais dëgg-dëgg yonent bi yàlla indiwoo ko takk ndeeram rek la yàlla jox ñëw ndax suñu digganteeg yonent bi xam nga ñaata kiiraay la juróom-ñaar fukki junniy kiiraay la juróom-ñaar fukki junniy kiiraay moo dox suñu diggante ak dëggi yonent bi mooy xaqiqatul muhammadiya waaw Sëñ Tuubaa nag nee na yàlla muril na ma juróom-ñaar fukki junniy kiiraay yépp moo tax mu ne ara ayta nii won na ma gis naa sira rasulullahi mbootum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn nit yàlla bu baax bu dëkk Yemen bu ñu naan Waystur Xarlin ku jàmbaare la woon ku mënoon a jaamu yàlla la ci bokk fekke na jamono yonent bi mi ngi woon Yemen waaye amul woon man possibilité pour ñëw makkatal mukarram fekk si yonent bi ndax dafa amoon yaayam mu nekkoon handicapé physique du gis tamit mënul dox mënul dara yaayam mu ne ci àll bi ak moom bu demee bu xëyee day dem ci àll bi daal di taxañ ñëw ci biir dëkk bi jaay ko wut ay fàggu téef ñëw toggal yaayam toppatoo yaayam nekk ci ak jaamu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am sama wetu ndeyjoor bi am na yërmande yàlla ju fiy jóge ku baax am na ku baax koo xam ne mi ngi ci sama wetu ndeyjoor gi te amul possibilité pour yegsi ci man keroog bi yonent bi xare Uhud bi ñu fellee bëñam dafa dindi bëñ yi nekk ci gémmiñ gépp ndax nee na moom yellatul muy am ay bëñ ndax sang bi bëñam daal di dañ xam nga ne kooku bëgg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam kooku yonent bi jël na mantoom jox ko Seydina Omar ak Seydina Alioune pour ñu dem seeti ko pour yonent bi nee na pour ñu jox ko ñëw ba Yemen di ko laajte di ko seet ñëw ba gis ko fekk ko muy jaamu yàlla mu daal di bàyyi jaamu yàlla gi ñu ne ko bu loo mën a bàyyi tamit yonent bi mandarga yi ñu waxoon ci yow la nekk yow la moo la jox manto bi mu ne du sol manto bi ñu wax Omar wax ba sonn mu ne du ko sol
ba be après nes tuuti mun leen xaar leen ma fii daal di jël manto bi dem fu sori foo xam ne kenn gisu ko muy ñaan yàlla ni yàlla bala may sol manto bi jóge ci ko tedd ki faaw nga jéggal mbindeef yépp yàlla di ko may ay pouvoir di ko may ay pouvoir di ko may ay pouvoir Seydina Omar xaar ba sonn ak àllu ni dañ koy seeti ñëw fekk ko foofu ni ko mun leen bu ngeen ñëwul woon bala maa sol manto bi yàlla dina jéggal ñëpp waaye comme que ñëw ngeen nag may na ma ay faveur yu rëy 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 te sëñ bi kooku dellu si na njaareem fekk sëñ Tubaa njaareem sëñ Tubaa di jàngale ñëwaat na ci àddina fekk sëñ bi di bind ci ay di jàngale ci ay rëdd ak i tomb taalibe yi wër ko am naar bu xees pecc buy dox di waaxu di ñëw ba fi sëriñ Tubaa toog mu far rëdd yi ak tomb yi ni ko bàyyil njàngale mi te defar ñu daal di wëlbati ko dem yoonam sëñ Tubaa ni xam ngeen ki fi ñëwoon léegi fere yi ni ko ah Mbakke de kooku xamuñu ko mu leen kooku mooy Ouestul Xarwin daa dellu si jamono day sànn mooy bi sëriñ Tubaa taalifee téeréem bu rëy boobu wasilatu ruboox foofu mu naan yaqulu abdullahi za taqarrubi indal hidalillahi za taqarrubi murtadiyan anhu wa yabtahi rujuq li ahlihi bi xurmati shafiq ndeysaan bi mu taalifee téere boobu dafa bëgg a ñëw ne ne bokk ci yoonu Cheikhul Khadim waaw kon kan mooy Serigne Touba waaw kon mbokk yi ñu gën a góorgóorlu bu baax ci loolu sant yàlla dafa rëy nitu yàlla yu mag yeeg yépp ci loolu lañ nekk mu ni tamit bala ngaa mën a dem ci yàlla faaw ngay dëddu àddina kon mbokk yi waaw ñu gën a góorgóorlu ci loolu di sant yàlla bu baax di respecter tamit valeurs yi ñu yonent bi indil xam ni loolu mooy mbaax waaw mbaax mooy fexe ba jikko yi yonent bi valeurs yi mu indi woon nga fexe ba góorgóorlu ci sa kéemtalaay kattan boo mënul lépp tamit nga góorgóorlu ci ndax ku baax dañ koy roy waaye nit kii nii baax na rek nga ni mënumaa mel ni moom jéemoo dara aussi du sotti moom la sëriñ Saaliwu Mbakke daan wax radiyallaahu anhu nee na sëriñ Tuubaa kenn mënta mel ni moom waaye ku ko roy di nga kawe sak maas waaw ku baax dañ koy roy yonent bi moo gën ñëpp mais dañu koo royloo keneen ak keneen noonu El Hadj Malick Sy noonu keneen noonu Cheikh Saad bu Abi noonu Abdou Khadir Jeylaani noonu ñu baax ñépp dañ ñu leen a royloo waaye nga ni baax na kii ma daal li mu man manuma ko du ma jéem dara mais doo mën a dem parce que boo ko royee rek lu mu tuuti tuuti di nga am dara loo xam ni ci mbaax ñëw na ci yow kon ku baax dañ koy roy mu ni tamit wa zuhdu boo bëggee dem ci yàlla da ngay dëddu àddina nag wax ñu la doo lekk doo naan doo sol yére yu rafet doo tëdd fu rafet loolu dëddu àddina mooy nga moytu lépp loo xam ne rek dina salir sa diine dina la taqal dina la indil ay problème ci sa wàllu pas-pas loolu mooy dëddu àddina waaw loolu mooy dëddu àddina waaw mu ni wal iqlaasu da ngay sellal nag di sellal waaw nit ku baax day sellal waaw sellal ci sa xol bu baax waaw am yéene bu set sa digganteeg sa borom lépp looy def rek mu bañ a am hypocrisie yàlla rek tax waaw képp koy àndal képp koy jëflanteel tamit nga sellal yéene bi ndax inamal ahmaalu bi niyyati waaw nee na jëf yépp mi ngi aju ci yéene bu sell te nit ki nag li mu yéene rek lay am waaw li mu yéene rek moom lay am moo tax booy yéene nga yéene bu rafet bu sell waaw ndax tamit a niyatu xubudiyal xalb yéene mooy jaamu yàlla ak xol yéene mooy jaamu yàlla ak xol waaw xol day jaamu yàlla yonent bi moo ko wax nee na li ngay yéene nag sa xol ak jaamu yàlla la kon da nga ko war a sellal waaw da nga ko war a sellal mu ni al fiqlu hubudiyatil jawaarix nee na cër yi nag ñooy jaamu yàlla ak cër yi nee na jëf mooy jaamu yàlla ak cër yi kon li ngay jëf ci say cër tamit da nga ko war a teg ci yoon waroo jëf lu la neex daal waaw kon ñëwoon ci gën a góorgóorlu mu ni teg ci tamit wa sumtu nit ki tamit wax ju bari baaxut wax ju bari foo toll di wax rek tey am na suñu benn citoyen bu ne ci Sénégal boo xam ni wax ju bari moo ko condamné moo ko wax loo mu wax toj ba dugg ci lu mu woon a dugg wax loo xam ni ñépp ñu ngi koy ŋàbb loolu lu ko jar
li ko indi du lenn lu dul wax ju bari waaw ah xayru kalaami ma xalla wa dalla yonent bi nee na li gën ci wax mooy wax ju digg doomu le juste milieu du bari du tuuti day yem rek ah xayrul umuri awsatuha nee na mbir yépp bi ci gën mooy le juste milieu waaw wax ju bari baaxul yonent bi sax wax na ko sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom ku gëm yàlla gëm bisu pénc na ngay wax yiw wala nga noppi man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut ku gëm yàlla gëm bisu pénc ni yàlla dina dajale jaami atte leen na ngay wax yiw wala nga noppi wax ju bon baaxut wax lu ñaaw baaxut wa xuulu li naasi xusna yàlla moo ni ci alquran dee leen wax ci nit ñi lu rafet rawatin nag le prophète ki nga xam ni moo gën ñépp kooku booy wax ci moom di wax ci famille am waroo jël lu ñaaw di ko jëmale ci prophète bi sallallahu alayhi wa sallam kooku nga xam ni ci leeram la ñu bind waaw ci leeram la ñu bind waaw kooku nga xam ni moo ñu dimbali mooy ramukat bu mag ba waaw bu foor ba kooku tey ngay wax ci moom di jëmale ci moom yenn kàddu yi ku ne war na koo moytu te nag loolu li koy indi du lenn lu dul wax ju bari baaxut waaw mu ni wal waraxu mooy nga am sàmmonte ngay sàmmonteeg sa moo ba tey sax wax jaa ngi ci biir ngay sàmmonteeg sa kaddu di sàmmonteeg say cër nitul lislaam day sàmm ay cëram day sàmm kàddoom mooy sàmmonte parce que bala ngaa mën a am lu baax faaw ngay sàmmonte te nag loolu li la koy may mooy ngay xeex ak sa bakkan faaw ngay xeex ak sa bakkan boo toppee sa bànneexu bakkan rek da ngay daal di daanu waaw da ngay daanu de da ngay suux waaw bànneexu bakkan day suuxal nit Sëñ Tuubaa daana wax naan bànneex jarul gàcce àddina jarul alaxira wallaahi ku ne war na koo maytu di def sàmmonte wal xayaa nga am kersa tamit kersa dafa am 2 dimensions kersa sa digganteeg sa boroom ak kersa sa digganteeg nit ki da ko war a fexe ba cultiver ko ci xolam di ko incarner loolu tamit ci makaarimal axlaax yi la bokk ci jikko yu tedd yi waaw jikko yu tedd yi mooy richesse loolu mooy am mais xoolal milliardaires yi am nañ lu ne mais amuñu mbaax le prophète kan moo ko gënoon a le prophète xam nga ne du alal la doon tiitaroo de amul woon dara jirim la woon à 5 ans bi muy juddu xamul baayam Abdallah fekk na nelaw na bi ma amee 5 ans la Amina yaayam nelaw mu nekk jirim amul dara maamam yar ko nelaw moo Abdal Muttalib Abu Talib baayu tëxam bokk ak baayam benn baay jël ko nelaw ci diggante bi la xamanteeg Khadija radiyallahu anha soxna su baax sa moo ko dimbali moo ko protégé moo ko dooleel moo ko sax can gi mu ko cane moo ko jox te lan la gis ci moom ba ni day ànd ak moom da ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko doon liggéeyal ndax Khadija commerçant bu mag la woon da daan def ay voyage ay Syrie Makka Yémen fu ne la daan dem di indi ay richesse ay marchandise di ko jaay yonent bi bokk ci convoi yi ñi ànd ak yonent bi di gis kéemaan yi nga xam ni mi ngi feeñ ci prophète bi ñu ñëw nettali ko mu bëgg ko ñu bari bëggoon nañ koo épouser à la Mecque di ay richard ay bourgeois yu mag mais dafa bañ mu ni rasulullah la bëgg sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy mbaax du alal ndax alal mën nga koo jële fa la neex mën ngaa def suul bu kéeg lu ne am ko kon loolu du kéemaan même xam-xam sax du kéemaan bu àndut ak ragal yàlla du kéemaan xam nga luy kéemaan jikko bu rafet koo wëllaranteel fii ba déwén nga fonk kóllëre gi ndax ragal yàlla ndax bëgg lu baax loolooy mbaax kenn du la gis ci loo xam ni da ngay tuuti fexe ba d'accord ak sa borom d'accord ak yonent bi d'accord ak ñu baax ñëpp loolu mooy mbaax waaw ñun ñëpp yàlla nañ ci yàlla dimbali bu baax a baax waaw mu ni tamit wa nusxu a nusxu mooy ngay laabire tamit mooy comme niñ koy jéem a defee rek ci suñu xam-xam bu gàtt rek ci Xibal TV di laabaranteeg jullit yi waaw te ndax Sëñ Tuubaa mi ngi nax ci benn téere bu ñu naan Taxribul Aqsa nee na laabire sa mbokkum jullit moo gën fanaanee julli yendoo woor moom la yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ya Muhammad wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin yeneen ti sa yàlla Muhammad del fàttali ndax fàttali day jëriñ ko gëm yàlla. kon mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. waaw suñu technicien nee nañu waxtu wi mi ngi bëgg mat waaye tamit duma fàttee wax wa al adab mooy teggin dafa baax waaw teggin sa digganteeg sa borom. Seydina Ousmane radiyallahu anhu mooy Nooréyni borom ñaari leer yi bu daan tëdd guddi day rusa sax xool yaramam day fay lam bi pare soog a summeeku wallaahi mu rus yàlla. dafa rus yàlla dafa dem ba yàlla da koo rus malaaka yi rus ko yonent bi rus ko yonent bi daan toog ak saaba yépp Seydina Ousmane fëgg bunt bi fi ñu ne mu ne nee leen ko mu xaar ma defaru yonent bi defaruwaat ba jekk ni nee leen ko mu yegsi nee na da koo rus. ñu ne ko Omar ne ko waaw yaa Rasulullah pourquoi yéen ñun ñii ñëpp kuy ñëw doo defaru te moom ngay defaru mu ne kii yàlla da koo rus malaaka yi rus ko kon faaw ma rus ko wallaahi. kon nit day am teggin ni nga ko jëmalee ci nit ñi nag ci yàlla nag da nga koy jëmale ci nit ñi tamit nga am teggin ci nit ñi am respect ndax loo bari xam-xam ak loo bari alal tamit te amoo yar amoo teggin alkande moo ciy juddu wala coono. waaw fa kashratul ilmi bila adabin jalibatul ila al adha wa tahabi sëñ Tuubaa moo ko wax nee na xam-xam lu mu bari te yar ak teggin lalu ko ay coono ak alkande rek moo ciy topp. kon nañu góorgóorlu tamit ci yar ak i teggin waaw am na solo wal xanaa ak doylu tamit yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na ku doylu kenn ëppaleetu la waaye boo doyluwul da ngay sonn te li nga war rek am ngay am wa ma min dabatin fil ardi ila alallahi risquha waaw kon yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan ci daraja yi Serigne Touba yàlla faj aajo yépp guddal fan yi barkeel liggéey yi wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin bi barakati allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala abdika almustafa wa rasulika murtada wa shafiika almubtaga sayidi ahli ardi wa sayidi ahli samai sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimihi wa ummatihi min almizani wa muntaha alilmi wa mablaga rida wa adada niami barke Serigne Touba ëskay Serigne Touba cey Serigne Touba